ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. mbokki jullit yi ñu ngi sant buur bi subhanahu wa taala mi ñu bokk moome moom mi yore melokaanu moom ak melokaanu yor borom bi subhanahu wa taala mi yor ay melokaan yu bokkul ci ñun te yépp mu leeral ko ci suuratu naas nee na maliki naas tegaat na ni ilaahi naas tegaat ca ni bi rabbi naas kon maliki naas la jiital teg ci bi rabbi naas teg ci ilaahi naas te al mulku wa rabb wal ilaah benn bu ne am maanaa boppam buur la tudde boppam fii boroom la tudde boppam fii yàlla la tudde boppam fii al mulku lillah foofu buur la nguur la yor te nguur moo ko moom kum ci cofal nga am ci nguur nag borom doole moo koy jëfandikoo ci kaw ñu am doole moo tax mu jëfandikoo ko ci borom doole yépp ni maliki naas bi rabbi naas at tarbiya kan moo aaje woo tarbiya as-siqaaru wa sibyaan tu tànk yi ñi seeni at toll ci wàllu yar mu jox leen bi rabbi naas am ñoo xam ne dañoo aaje woo ku leen rus ku leen suturaal ku leen làq ba duñ weeru mooy mag mu dem ba bi jaaw mu tuddee foofa ilaahi naas kon maliki naas waxambaane yi nga xam doole ci lan toll mu dab leen ci dooley boppam bi rabbi naas tu tànk yi toll ci yar ak tette mu dab leen ci ar rabb waaye mag ñi nga xamante ni sutura ak yiir ak kaaraange moo leen dese mu fekk si leen ci ilaahi naas ki yore melokaan yooyu nag kenn rek la muy borom bi subhanahu wa taala keneen fekk ko ci loolu moo yor ak man moo yor kattan moo sañ a def moo sañ a dindi borom boobee tawfiix gim ñu defal bokk na ci yërëm gum ñu yërëm bañ ñu yàqule dara tawam bi mu yor mu jóge asamaan bala mu koo indi dana yëglu ci ay ngelaw yëglu ci asamaan soppi gum koy soppi ba kenn ku ne sa xel am lu mu dem ngir lépp rek ni waaj leen dugal seeni bagage te waajtaay balaa kenn tooy dana waaj ay waaj yu bari ngir doomu aadama bi bu ndox mi ñëw mukk di ko yàqal waaye doomu aadama ak tendee falam doomu aadama ak niig gëlam ci lay toog muy waaj di ko wan di waaj di ko wan ba far mu yàqule far waaye du xëy rek wàccel doomu aadama mukk luy tooyal bagaasam te wanu ko ay waajtaay climat bi dana ko changé ngir yërmande jaww ji dana ko changé ngir yërmande wan asamaan ni ko yaa ngi soppeeku daa am looy waaj a def ngir yërmande waaye doomu aadama ci boppam moo dul bàyyi xel yërmande gi ko borom bi gàttandu ba da ngay dégg mag ña daan wax ni baadoola ci buntu néegam lay tawtee lan moo tax baadoola gi lu ne lan ko terale faaliwu ko nu ne lan ko waajale ni ko waajal waaye faaliwu ko mbokk yi kookoo am yërmande ki la moom li nga moom fi nga toog sañ a xëy bett la waaye di la waajal ba benn mbetteel du am ci yow kooka ku ko santut gore woo ku yeyewut pour sant ko tamit gore woo képp ku yaakaar ne yeyewut cant tamit gore wut ñu julli ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam di ñaan suñu borom yokku ay maqaamaatam yokku ay darajaatam te jox ko maqaamam mahmuda mbokki jullit yi gannaaw bi ñu sant yàlla mi ñu delloo siwaat ci minbar bi te moo ko man te am ko ñoo ngi nafarante bind yu am solo ci bind yoo xam ne du deñ jullit ñi di ko yittewoo njaboot gi di ko yittewoo société bi di ko yittewoo mooy bind jafe-jafe yi ne ci kër yi jafe-jafe yi ne ci kër yi de bu njëkk dafa meloon ni àjjana ku wàcc yàkkamtee yegg mu meloon ni àjjana ak dal meloon ni ci àjjana ci bëggante waaye ku samp sa néeg sax muy sa benn néeg kër yi tolloon na jamono daa nga tabax kër ba mu àgg nga am ñeewantu ci sa bopp bañ a génn kër gi ndax bëggante gi amoon ci kër yi solidarité bi amoon ci kër yi
suturaalante gi amoon ci kër yi nit daana am kër gu mat sëkk lépp mat mu nangoo bokkot ci benn puqus wala benn pantere ngir yëg gi muy yëg fii bëggut a dem di wét mbokk yi kërug démb meloot na ni firdawsil aala ndax lan ku tële daawul feeñ ku tële daawul feeñ kenn daawul tëlee am njël muy feeñ yow amoo njël bu njëkk kenn daawul feebar ñu lay yalwaanal ordonnance ci mbedd bu njëkk kenn daawul dem iit ñuy xàmmee ñi am ba mën a solu ak ñi amut kenn daawul xàmmee ñi am gàtt ak ñi amul gàtt bu njëkk ak bennoo ak bëggante daa amoon ci kër yi moo tax kër yi meloon ni jannatul firdawsil aala mbokk yi problème yooyu soppi kër ya nag bi ci jiitu ci problème yi bi ci jiitu mooy ñaaw njortu gu tàbbi ci biir askan yi gu tàbbi ci biir famille yi gu tàbbi ci biir mbokkoo gi gu tàbbi ci biir ñaar ñiy dencante gi tàbbi ci biir mag ak rakk gi tàbbi ci diggante nijaay ak jarbaat ñaaw njort suu zann ñaaw njort day firi ay jëf ñaaw njort gi nga ñaaw njort ci nit dana tax nit ki bu defoon mbaax sax nga ni gistal moo ko tax a jóg bu jugee di la jàppale sax nga ni day yëddu fu ma toll ñaaw njort day àgg ci boo demee ba am soxla war ko koo wax mu faj ko ci biir da nga naan bu ko xamee weer ma ci ñaaw njortu bi li jiitu ci kër yi decerewu gi kër yi bàyyeendiku mel ni bâtiment buy bàyyeendiku bi ci jiitu mooy ñaaw njortu gi dox diggante mbokk yi ak deret yi ñaaw njortu nag fu mu xas ba dugg ak yàq la fay jur buñ ko gaaw lukkat bokkaat na ci xeebeel sabab yi ci topp bokk na ci xeebeel gi am ci mbokk léegi amu ci woon démb te mbokk léegi moo dàq xeeb jàmbur mbokk tey kenn ku ne yaa ngi yëddu sa moroom xool loo ko tane ba jaay ko te mbokk démb mu ngi daan yëddu moroomam ci nan la nar a daanoo ak ci lan la nar a weeroo mu teeru ko gaaw balaa weeroo ak balaa daanoo mbokk tey nag mu ngi xaar fi nga dem ba toll ci jafe-jafe mu génn la weer la mbokk yi fii ci dëkk bii di Thiès am na fi xista bu yéeme ñaar ñu dem ba tuddante ay doom kenn ku ne moroomam kenn ki dem bay jaay këram ndax jafe-jafe kenn ku suufu ko di ko jënd ngir weer ko te kenn ku ne tuddante woon na moroomam doom ju dem ba takk soxna foofa kon xebet mënu fay weesu te rakk ja moo bëgg a jënd këru magam ngir bëgg mag ji génn asaru ci mbedd mi te ñoo bokk benn ween wu nàmp du nuy doomi bàyyi ay doomi ndey yu bokk benn ween wu nu nàmp lan nga xam ne yaay ji moo ne ko doo jënd kër gi bu yaay ji taxawutoon dana jënd kër gi te weer ko moo ko taxoon a jóg waaye ci mbaaxu yaay ja ak oori ndeyam ak lijjanti ndeyam ca daan fay bor ya taxoon ñu war a jaay kër ga mbokk yi problème mu kër yi gannaaw xebet ak ñaaw njort beneen bi yëngalaat kër yi mooy jongantewu kujje jigéen ñi ñoo doon kujje démb waaye tey deret yi ñooy kujje góor yi ñooy kujje tey ci biir kër yi kujje gi jeeg ji yoroon tey góor ñi ñoo ko yor dañuy kujje dañuy rawante course boo xamante ni ay naaru góor yu nekk ci digg course bi la kenn ku ne yaa ngi daw loo man ngir rek kenn du la dab ngir lan kenn du la gën ngir lan kenn du la ëppale ngir lan jàpp nga ni yow boo yoree li nga yor ci ngay yor kàddu kër gi boo yoree li nga yor ci la famille bi di considérer te considération ci alal bu alal ja jeexee nga mujj nekk deltu ginnaaw considération man bu man jeexee nga deltu ginnaaw fexoon ban considéré la ci taxawaay ak jikko ak man daa gën taxawaayub alal ndax alal dëkkul fenn day gane
tafum gane mën naa toxu. mbokk jullit yi mbokk yin bokkal yàlla bokk na ci jafe-jafe yi juddoo ci kër yi ba kër yi tey bari ay jafe-jafe lool bokkat na ca jigéen jeeg ju ndaw ji gane si ci biir kër gi di ay jeeg ñooy boolewaat góor ñu ndaw ñi ci biir kër gi ba góor ñu ndaw ñi ñoo yor ku jëg jeeg ju ndaw ci kenn ku ne yaa ngi ku jële sa soxna liñ lay dëy ci ngay doxe ci ëtt liñ lay dicté mooy sa doxin te loola wërte woon a demee noonu la waroon a demee mooy mu xam palaasam te yem ca te xam ni deret la fekk si day neex mu ànd ak ñoom deret ji tële ñu dem bàyyi leen loolu ci góor gu mat xam taxawaayam moo koy def waaye góor gu matadi la jigéen di ñëw soppi kooki mbokkam ba kum xëy di la nuyu bakkan la lay faye mbokk yi nan waxtaanalaat sunu mbokk yu jigéen yi nekk ci sëy bi tan di ay jeeg yu ndaw tan di ay jeeg yu ndaw ñaari magi jëmm duñ tabax kër ba kër ga dëgër tabax leen ci bëggante tabax leen ci toppante tabax leen ci yéenante jàmm ay jeeg yu ndaw ñëw màbb lépp ana waa kër googu li leen seen baay ak seen ndey tabaxal ci benn la leen ci boole leen ci juboo la leen ay xale yu ndaw ñëw màbb ñaari kilifa yu tabax ay ati at jeeg bu amagul ñetti at ci kër yàq lépp kayilif jeeg bii kayilif jeeg bii kat kab yàqu googe jaare ca moom kooko ndax mat na kooko ndax mat na nanu bàyyiwaat xel sunu jëmm yi nañ ci bàyyiwaat xel ñu ndaw ñi mag ñi sonn nan lool ci tabax seen kër yi ci benn la seen doom yi ci toppante leen jeeg ju ndaw ji jóge seen kër baay bàyyi kër baayam dal mu ñëw ci biir kër borom këram fekk beneen bàyyi jàmbar yëngal këram bu tëddee bàmmeel amul lu ko neex ndegam ndayee nga bàmmeel doom yay dóoranti ndax benn jeeg nday amul lu ko neex bàyyi amul lu ko neex nan sagalaat waajur yi fa nu tëdd te mooy fexe ba tabax gi waajur yi tabax kër gi ñu continuer ci mbokk yi jeeg ju ndaw joojee nan leen laayante biiraat ci ñoom ñu yëg ni ki ni ku jël ci kër gi du seen wujju mooy sunu yaay yi ne ci kër yi duñ wujju jeeg ju ndaw ji ndax ki bàyyi lalu doomam bi jar 200 000 wala 300 000 ak almuwaaru 6 battant ak ventilo bu la tim wala kilim tëdd ci ancien lal bàyyi laak lal bee ndax doomam a ko jënd lalam la mu muñ ko tëdd ci lalub ancien bàyyi laak double matelas tëdd ci matelas boo xam ne amaana doom ji la yor tey ci la juddoo muñ na kon matelas bee matelaam la yor leefaay muy benn leefaay muy wantaay bu koy upp di upp ndax tàngooru néeg bi balaak ventilo boo xam ne comment na koy taal ventiloom la bàyyi doomam di la solal jasneer ak i mbase riis boo génnee sa mbase bi ak jasneer yeeg mbase riis yi mu dindi la muy sol ci wax simmi musóor ga damm ko teg ci suuf naan la lalal naa la lim lay lalal moo ko moom ba pare nag ànd xol bu sedd ca loola kookoo gore ci alalam nga sol mu jëlaat ci alalam lalal la li ngay bañ mu laal suuf yow alalam la te moom jël na li ne ci kawam di ko sagoo lalal loo ci suuf yaa koy fëgg jox ko wala mu fëggaat jël kii boo gore woon ndax doo ko jàpp li nga yor lépp alalam la boo xëyee di ko nuyoo bakkan gore woo boo ko dee booleeg doomam ba doomam di ko wan ginnaaw dootu ko joxati gore woo boo ko dee booleeg doomam ba doomam di génn kër gi di ko fa ba di luye ji beneen néeg ngir yow gore woo waaye doom jamatut ndax moom ndayam mu nga kër baayam ay càmmiñam ñu nga seen kër baay léegi moom lu tax mu bàyyi ay càmmiñam seeni soxna di jariñ ndayam moom mu xañ la sa ndey yow matoo benn saxaaba radiyallahu anhu dafa àndoon ak yaayam Makka yaay ji daa mage bi ñuy tawaaf yaay ji munta tawaaf mooy wër kaaba gi ndax mage gi mu boot yaay ji di wër kaaba gi ba juróom-ñaari wër yi mat mu ànd ak moom dem Safa ak Marwa wërale ko juróom-ñaar ya bi juróom-ñaar yi matee mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko xanaa sama ndey de wàccoo naa ak moom yonent bi ni ko benn onk rek bi mu la yoree ci biiram benn onk gu ma sa onk benn guddi benn onk faye googu ko
benn onk rek ba mu la yoree juróom-ñeenti weer yi mu la yor benn onk gu mës a onk guddi ngir yow fayee gooku ko bay tiitaroo ak boot. kon ñi yóbbu seen yaay màkk yépp tamit dafa gun dara ci seen ndey buñ ko tiitaroo ak a kañu ba yaakaar ne pare nan jël dem màkk gi seen ndey dem màkk jàppe ko benn onk ga matagut ñaata onk ko fa jaar na kon benn onk ga kon matalugut dem màkk matalugut benn onk gi seen waajur wi onk ngir ñoom kon ñaata onk ko fa am avant moo gane àdduna nga ñëwaat gane àdduna ga la fa xew. mbokki jullit yi kon nan bàyyiwaat xel ni kër yi am na kon ay jafe-jafe ñaaw njort mooy ndey ja rakki doom ya juddu ci ñaaw njort mooy xebet ba ca topp beneen doom ja topp taaw mooy jongante yu góor ñuy jongante mooy kujje góor ñi tey ñoo wuutu jigéen ñi ci kujje lam jur nag mooy kër gu tas kenn bëgganteetut mbokk réer na mbokk mu ay mbokkam jàmbur lay waxal kenn xamalatul sa rakk ndax rakk june yaa ngi nëbbu sa mag rakk june yaa ngi nëbbu sa mag kenn xamalatul rakkam ndax rakk june jàpp nga ni sa mag bu la xamalee gàllankoor la fu nu jëm kenn dénkatut sa mag ndax jàpp nga ni boo dénkatee sa mag mu lekk ko kenn joxatul sànce sax sa mag ndax jàpp nga boo ko dénkee mu tardé mbokk yi fi ni daanele suñ kaddu mooy taawu kër gi yor kër nag wuutu fa bàyyi na xàmmee taxawaayu bàyyi ak taxawaayam bokkut bàyyi daa moomoon këram yilif ay doomam 100% day xëy ni def leen kenn du ci teg baat taawu kër nag daay ànd ak i rakkam ñu bokk bàyyi daa ànd ak i rakkam ñu bokk bàyyi mu yor kàddu bàyyi kon li mbooloo mi bokk la yor waaye moom yorut li mu moom lu mbooloo mi bokk la yor lu mbooloo mi bokk des koy diisoo doog caa jël décision lu mbooloo mi bokk des ci diisoo ba nos ko doog caa jël taxawaay ki ko moomoon nag moo ko moom day jël taxawaay ñi ko bokk nag dañuy waxtaan buñ waxtaanee ba lépp dëppoo ñu jox ko moom kilifa gi li feeg mu ngi xàmmee lu nu bokk ak li nu moom jumte ki rakkam mën naa néew waaye saa yu jaawalee taxawaayu baay ak kàddu baay ak taxawaayam dana juum de donte mu ngi dox doxinu baay ci côté yépp waaye na xàmmee ni baay daa sañ a xëy xaañ ci kaw ñépp ku lu lànk ku ne mu rëq sa ndigg loolu sañ na ko waaye fii ñi ko bokk fi ne te lu nu bokk des koy waxtaane tawil lana umrana saxix lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana ya allah ya allah